Ya ada bolu. Ya lepas ni juga ni. Ada yang macam Wapur kuasa sengan seng. Sengan seng victor lah. Sengkan seng victor. Lambat. Lambat sengkan seng victor. Gak mudah dengan sengkan seng. Tepuk tangan dengan orang depan sengkan seng kedek. Semua premier ini kondi lambat sengkan seng. Jisoga kholan lenen. Gak ini cuma retor bi. Lambat sengkan seng. Jisoga kholan lenen. Tadi karbase lagi komase. Sikila komase nang kau tu dombi. Karbase, sama ini kan? Cioleh tamle kontebi. Sengkat seng victor la am cipere sem. Baga am sengkat seng victor tegal aku cipere door. Tayau yai obi nena nena dengan nani dom. Kira isimu, bersering bawa isimu. Kimu bismare namu. Kimu bismare namu. Kira isimu, lebih wah kamu ko. Jalan mikro. Bersering bawa bawa. Ber, yo no pengar dia home seng seng home alam. Ber, seng seng, you nengah ibu le tunda, you musuh you ya dengan ikhtara. Abu dole, bersering bawa. Dole, dole. Dole, kamu bismare. Dole, bismare, bukan. Bukan. Kami ni, kami ni, memberon tua lagi akan memberon kel mumiye. Dia ada kel beriul. Esok kami ni lapor. Menang kau tu dong, cuma dah. Yang lain kar bahasa Malaysia apa sih yang ada? Ada nyom. Jadi mau call khusus buat mana mana main nandom. Kalau muda lah, nama liga buat dole. Pergi Al Quran. Mungkin sebab mula jam lagi nak kami nama amkatam. Nama itu, kami dah gaya aku kami. Nama itu, nama lah, nama itu. All alone, pergi jauh loh. Mankanallah, loh. Mana? Bukan lagi capek. Nak kami loh, chess. Dole darah. Bukan lagi capek. Pergi Al Quran dole darah. Luka kejam lagi, duka. Mungkin sebab angiri ala. Luka kejam lagi.
ñoko respect xama suñu papa mas ngi mbargal naw ya daan suñu jëwul tagu gar yi di bëggé ñepp daal ko lu xum ak wa l'écran assalam lo koy wax wa buñu di do mo ak dara na dé mom mo né sen sen ciñu kër dafa dibé moy da no xif quoi wa lool mo tax mu jël avance mi ni jël avance mu nak da xamé na ko daan to day dibé wa dina ko daan dina ciñ bi dafa deppé na ko daan ciñ bi deppat mu gëna met mu gëna tar ba wo ma fi yaabi xondu ko gi gi do ñing lay siyar gi gi do acca bismillah bismillah ala wali allah gëlaw ma sande yaalu ñu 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 ma sant sama ñaan waji ma sori seen salim bu sama da ka tek la sant seen salim bu baax di wax ni sant xam ben affaire bu may wax ay ni sant sant baax ma mo def bu koy wax parce que ñing ci fête de la mère hein te mu naane mo lepp lepp lu mo ci wayam lu gënal alcorane wala mo la mbaa sama ay gën dem mu yu ko taam jot ay musoor dem ñoo ko europe xare ni mu di ko jaay ni mu di ko jaay ñu jox ko espace ba fa be te mo la ñu ne yi baga sama yaa ko yaa na fa da mer lañ wax ko ne la togu di ram di jappale sama yaa mi togu ay ngende ay mariage ba be ko am ñu naw mi so bu may yaa barki sin bu baba kess la hotel sa di bu du wallahi wasim da ko bay bege ko ma sama yaa la ma bro mo da may xey sans da na tok dal jam ar do mu jowel la da la jom ma barki alquran wa afessé bi man len rek la wax quoi muy ñu andal ni ñu andal ni barki alquran karim limay wax zulu ko mbabi taxaw ku ma nekkon rek limay wax bu amul yalla moko daan ni ko ne guuy la lay jox da na anam ma dag wursiko xam man grand la wax do mu jowel la dama deg dama dag wursiko da ans limay wax bu amul yalla moko daan sam bab as jiminaseur non seul mune dang kuy wo pour koko bu koko nango mu beureug man koko bu nangul du beureug man barki yunit di yalla muhammad kon limay wax confirmer liko ñi mu andal mo ne nax même mu nu nax adversaire boko ñol mu noko daan ki man mom bu dañu aduna mu duma liggey da la ragal lu mu liggey ci ñu ne mako nangul forte mako jox da la ragal barki alquran am da la ragal ki mamam bu dañu aduna bila walay duma liggey dama xey sax war na santi tok dal jamm lu mu liggey ma ñu xey tegal fi mu tako fi force ki mu luma te la wax ñu ñu bokku fi fanam ku ñu ko yew dina sa morom sangul ki ma koy dan yu ko digo kiyo ko ba payas bi wo ñek wañu bis mu do pigil la duma ragal do ye payas sare la ayon sare ko dama yek payas eme jeme wo ko ki dama ba rek ma dama am ay kilifo te le bu do gis kilifo da sey ba do lo waral ñu tabo me do ragal yo mu ne mu ni on lu ko ci jamu mo ko na te ko ma ngi suñu ke xal ma sama ya ci jamu ma ngi ko suñu ngi nga tek da ene dalal bay do lo ma dem jele on ñew nga tek ci gena dalal ñu ma fa ko ñew ñew ma nak ay mara ko ci sel ñew ko ay sama ba ko ci ñu ñew ak mère ko ne gor mo gor nga ko ay sama ma ma am tu fa bo mo la man kilfa dama nga am licence dama nga am licence ngay taxu ci kilfa boy dalal bu la bëre am licence ko ko tagu am tu fa gene tapel tapel nga mais dañ ci sunu sal ki ni mo ma ko ci dafa ñu doko da ma la gëna tax ñu mo gene gene da ngay xañu ci lu ci bëndu tembi gañu amul bal rek way la la wax ma ci ko la ya ñu ma lay fana do ma jaay jëwon do ma jaay la mi ma sunu ci rigal wala sa bay do mbeur tax do mbeur legi bokku na ci nak bax na ci lool ndaysan ndax amna fu ma meuna yoon waaw way bu do ne mamam abdourahman fa abdourahman jaay fala ah don dana ndaysan ak déplacement yobul quoi wa sama adversaire mom lo ko am barul combat lu nga bëgg ben bëgg na ko fukk ta dan mo dan mo lo dan balagay mom dan ko mo gënal
dalway ta bu at bisible bu boba lay xam mom djel na kum xamul mom barki sayidina muhammad lu waral lolou lu waral lolou non da na top 2 ans yo xamanteni day amone problème adversaire ak yo xamanteni bu yalla may ndam den ci waxtan dafa am lu ci la xosu ci la combat bi quoi après combat bi la koy wax inshallah ba reng lu wax xamul ben problème adversaire xamal la bëgg xam xamul ben problème adversaire xamal nek tapet mbeur da ngay gëm sa bop yo gëmo sa bop te bu surba nga xamne gëmo sa bop dama bëgg xamne xolal man suma duggé ci Allah ray gaynde man musuma ray man dama fekk ci Allah mo eus ma depp ko taf 5 la ko duggal ken dal ko ma dal ko kon ki suma bëré mom bañ ana balance mo moko jëllo taw wallahi rasul yag yag di len taxaw fi buma dello ben pa ginnaw yalla buma la dal den way barki sayyidina muhammad luma lay wax sax jour ko defal lay wax sama adversaire buma dello ben pa man sax senze mo su lek sama 100 francs mbeur musuma jëgël mbeur sako pour muy leer musuma jegal mbeur sako sama sama wax jajeuf baye sante yalla bax nak di geureum suma yaay bax diko geureum ñaan yalla taraw ko ci lamb ji comprendre nga amin waaw di ñaan yalla di geureum Habib Habib waaw mi ngi ni Habib merci ma ngi lay sante bu bax yow ma duwa sa journée bi do geureu ci ba faaw mom waxa lek waxo na la wax lek ran ñaata lay jar xamugo ma lek ran dama xam lu muy jar mom lay dulle la ko lek ran ñaata lay jar lek ran ba gam ñaata lay jar 1850 lay jar xamul tous deele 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 man meew lek ran lay dunde man ndaw xeen yow bu dugg ci poste am na adversaire ci sayyidina muhammad di nga gëna neuf na wuy ma man na xamal la mo gëna neex man la mo gëna neex suma aduna comme bu may signataire yow ni nga may erreur di ma di taxaw sama défense bu souba nga taxaw sama défense damay neex mais gaay dañuy signataire paré bu souba ñu taxaw fé ba nabu ya dana laale moy bax goor ma def lolu samay ma def ko man duma def laale moy bax goor de man du am ci lu ngay ñew ko baye gis non ko ak ñu leen suul rek nga doon japp da ngay taxaw de ko mere dañu xex ba bare bare de ko mere dañu xex ba tale bare watale waaw ma ngi deug jossom la deug rek comprendre nga jossom la judo fa la yaro amul lu joss Senegal di nuyu wa akhru lamb di tambale ci ki nga xamantene moy president CNG ak ki nga xamantene ñoy groupe wa CNG yeb di len nuyu buma waxe akhru lamb bo ñi nga xamantene ñoo yoré galani di teug ma ngi len di nuyu ak sama jigen ñi nga xamantene ñoo yoré micro yi di way ci lamb xamantene ñoy press bi yépp bima ñëwé gis press bi man dama contane donc li yombul yaakaar na né yék yék rek mo mëna may nit lu mel ni ndax press na déplacer ko mu bayyi leppam mu ñëw téw ci sa bëss aduna bi yépp diko sétan sénégal yépp diko sétan bokk goxani yépp diko sétan ak képp ko xamantene mu ci bëggé lamb mu yoré connexion tok 2 heures de temps ou 3 heures de temps diko sétan kon ñu mu wa akhlu lamb wala ñu gëna défrat tok ni ma ngi wo supporter yu mbëri nañu and ak dal ñu xam né ñun bu ñu duggé ci lamb
pour jappelé jeunesse bi pour jappelé espoir ñi nga xamantene ñi ngi fi ñuy tok ay at duñu am ku leen teugal lamb ñun duggu nañu ci lamb yaakar na né bi moy suñu 3ème journée bi nga xamantene war nañ ko teug fi arène nationale bu ci yalla andi yalla xam na né suñu ñaari journée yépp dañ cey perte mais lolu indi wuñu fi luñu fi indi moy fas jom jappale xalé yi ñu bëlé ñu and ak ñom gungé len té bu ci yalla andé dañuy and ak ñom bu ñu yegg au sommet combat bi nak promoteur yi ko bëggoon bari nañu lol yalla tek ko ci loxol abib kon ba xamné wa sénégal lama leen di sant ñu makoy défal moy santuma leen dara luddul ñu may ñaanal jamm ak ndam jamm joju ak ndam joju nak makoy and ak wa l'écran ñi nga xamantene mën na wax ne tay ji yaay bu jappé lire ba ci mbagga ya ñom ñoy wa l'écran tay ji bu ma mëne li ñom ñoma jappalé sétanuñ ma ben yoon ma and ak staff bi nga xamantene wa l'écran lañu ñu ñew jappalé ma ci sama journée bi ak lepp lo xamantene abib mu ngi koy organiser ñom dañuy ñew en masse ñu ñew japp ci kon li yombul il faut ma gëreum leen ci ci melne wa famille Meroué nga xamne lepp luy l'écran lepp luy fromage l'écran ñom la ñu nekk ci sen pécard di liggéey fofu di yobul suñu njabot di dimbali doomu adama yi kon ñoñu jarna tay ñu ñaanal leen aussi mu japp ci lamb mo Meroué di jappale lamb di jappale lenen ak lenen ba mom des fois sax du bëgg ñuy tuddu yenn yi kon donc ma ngi ñaan wa Sénégal ñu ñaanal établissement Meroué ak ñi nga xamanteni ñu ngi liggéey ci l'écran ñi yalla defal leen jamm ak ndam mew nak wuté na té fromage wuté na bu ñu waxé l'écran nak nit ñi xam nañu né matière la bo xamantene l'écran c'est du produit animal na nit ñi di jël sasi yi di xol naxé mbaayi bari nañ fi mew yokku na nak ñepp ñi joy wayé nañuy xol li nga xamantene moy emballage bi ñu xamné lutax l'écran cher parce que animal la bepp mew bo gis fi actuellement te cherul na nga xolat li nga xamantene moy emballage ba dang fay fekk végétal buñu waxé végétal nak gantiax motax ñuy wax végétal kon yaakar na né do fi bayyi mew nak di nan mew végétal bax ci ay yah bax ci li nga xamantene moy ay kiss bax ci li nga xamantene moy deun bax ci li nga xamantene moy wergu yaram kon ma ngi wo ñi nga xamantene ñoy askanu Sénégal ñu utiliser produit l'écran fromage bi nak mo triangle fromage ngi fi xew na fi mu and ak ñun ci lamb ji and ak ñun fu ne kon donc tay ji gatch nga la ma l'écran ak kep ko xamne tew na fi ku ci melni Fallu mi ngi fi Habib Dabo mi ngi fi ak ki nga xamantene moy Amadou Thiongane mi ngi fi Cheikh Diaw mi ngi fi Souleymane mi ngi fi Modou Fall aussi mi ngi fi kon donc ñi awma sen fay awma sen fay Face face bi tay la yam wala voilà non face face bi yamul tay xam nga ne ko xam cambar la mané na Sénégal li la yef yi yëngu yef yi yamul tay de face à face nak kep ku ko xam xam ne xaliss ngay déployer pour nga def ko waye Habib ragalul lolu waw man nak lima ragal moy violence nak buñu fanal di am samay bes ma genn ci lamb ko len tollu ci sécurité bi indi nañu en masse té commandant ciun xam na né ñun duma fowé li nga xamné moy sécurité mom momay indil ba mu doyal mu yebal ma len ci auto ñu ñew ñu jappalé ma ci li nga xamantene moy bes bi yalla suturaal na ma nak sama ñaari journée yi passé yépp gatch nga la ma amul kenn ku ci am lu ko metti dañuy ñew ci jamm ñu ci jamm yeen sa président ci mëna surprise ci fi mëna xaar bari nañu cede safen yaangi fi ak sen gin gi bak jola yaangi fi ak sen gurtu gurti pol fouta yaangi fi ak sen tiaaya yi kon donc lepp lu nit di xalaat ci li nga xamantene day yok sécurité bi da koy yok kay mais micro bi baaxul way alal na micro way ni ñi dégg ma jour la mbaje bo ñewé do dugg lolu dina ko sant commandant tiun mu waxal mako sécurité bi presse bo xamné tuddu nañu né bu mu dugg rek bu sobe yalla jour bobu duñu dugg ndax dañu bëgg lu yomb am na ño xamné dañuy bayyi ba yef yene jog jotara ñu soga ñoo bëgg dugg am ay vif feeku ay million lolu duñu ko nangu tay duñu ko nangu suba waaw kon donc ma ngi sant yépp di sant ki nga xamantene moy as menager di sant ki nga xamantene moy
suñu papa ji wa CNG wa père Pensey ñu ngoy gëreem bu baax